This is too funny. est-ce que xam ngeen ni tee ngelawal bañ koo génnee baaxul ci seen wér-gi-yaram nit ku nekk war naa ngelawal lu toll ci 1 ak juróom ba 2 fukki yoon bis bu nekk léeg-léeg mën na ëpp tuuti léeg-léeg mën na wàññeeku lépp rek mi ngi aju ci yaramu doomu aadama bi loolu nag mooy méngoog lu toll ci 1 à 2 litres de gaz boo xam ni dafa war a génn ci sa yaram jaaree ko ci butit boobu ñu wax colon gaz yooyu nag mën nañ ci lim bu mel ni méthane bu leen jaaxlee 1 à 2 litres de gaz yooyu nga xam ne yaa ngi koy génnee ci sa yaram di ko jaare ci ngelawal du yàq couche d'ozone bi war a ngelawal nag teeku ci sa biir yaram mën na la indi lu ci mel ne ay inconfort digestif mën na la indi lu ci mel ne ay ballonnements abdominaux mën na la indil itam lu ci mel ni ay spasmes mën na la indil ay métit yu tar ci sa biir am na ay gëstu yu wane ni mën na yokk bu baax risque nit ki pour mu am loolu ñuy wax des diverticules ci butit boobu ñuy wax le côlon sigmoïde nga xam ne nag dañuy ragal a ngelawal ndax am nañu kersa di def ay bruit am na technique bi ñuy wax le fameux silencieux nga xam ni boo bëggee ngelawal te kenn du ko dégg da ngay écarter sa ñaari ay fes wala itam nga daal di yëkkati sa benn fes bu ko defee nga xam ni ngelaw bi day génn tout droit du jaar ci ñaari fes yi nga xam ne ni buñ ko laalee rek mën na indi ay vibration bu dee xeet gi c'est tout à fait normal ndax dafa am ay bactéries yoo xam ne dañoo nekk ci sa microbiote intestinal dañuy ñëw ngir xeex wala rey yenn des jaarale ko ci benn phénomène bu ñuy wax pseudo-fermentation ci lay toggee gaz yooyu nga xam nag jaxasoo na ak yenn neefare yi nga xam ne ñu ngi ci sa biir butit loolu mooy waral xeet googu muy xeeñ ñi nga xam ne nag dañuy wut garab yooyu nga xam ne day tax seeni ngelawal di xeeñ neex ñu bàyyi ko ndax loolu baaxul ci seen wér-gi-yaram bu leen fàtte yaatal vidéo bi ndax ñu bari mën cee jot lii lañ leen indiloon tey ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen problème de santé publique majeur. He made it sound like a public announcement. boo bañee def bruit da ngay yëkkati sa benn fës nga xam ne ngelaw li day génn tout droit. loolu nag mooy technique bi ñuy wax le fameux silencieux. nekk nit dafa funny. dañ matadi te mënuñ ci dara. ñëppay dem kama ñëppay tilim di sangu ñëppay feebar. imagine bu fekkoon am na nit ñoo xam ne du ñuy puub. how superior they will feel. but I'm curious to know bu fekkee nit ku ne war naa gas about 15 times ci dee bi lan moo tax ñu am ci kersa torop. is it because of xeet bi wala sound bi like. and bu doon you could do it without sound te kenn du xam ne yow la would you do it. I understand it's not ethical nga ne ci mbooloo di mbuuti waaye sa biir kër around your siblings I don't think war nga koo kepp di jox sa bopp problème. and war a jóg dem wanag pour gaz kese loolu yàq essence la. people living in the same house war nañoo am that openness. I don't know, I think some of you take life too seriously. ngelawal ci sa kër is liberating. not ñàkk jom. nit bu giixee kenn du ko wax dara. but because bële ci suuf lay génnee te mën naa ànd ak xet moo tax ñu xaayal ko. boo ko deful muy dara rek du doon dara. man dem naa kër goo xam ne baay ji laa doon yóbbul ay téere fekk mu ne ci wanag wi. ma laaj doomam ji Biraan ma ne ko Biraan ana sa papa mu ne ma suma papa mu ngi puub. te waxut ko with care mu ngi fooyee bicycle am di def affaire xale. xëy na boobu sax it's a bit too far. diggante parent ak doom loolu mën naa am jarut mu ne fa. but bu fekkee yow mënoo ko fusal freely around your siblings and spouse yaa ngi dund life bu difficult. if you are that serious with life bés bu la rëccee génn da nga seey si gàcce. oh wante loolu rafetut yaa ngi lor nit ñi ak xet bi. sa waa kër they can take it nañ ñu may jàmm. bu xasawee tuuti soo wat laugh it off nga jàll ci leneen. boo bàyyee xel ki gën a ñàkk jom si kër gi bu ko defee kenn du faale. but the too serious one ñàngalkat bi any day mu rëcc ko danañ ko ko xoolee ay at di ko ree si gannaawam. fulla bu ëpp duy dundal kër. waxuma ne ngaa war a ëppal lu yëngu sa biir nga wëcc ko. waaye bul nekk nit ku diis koo xam ni lu ne rek nga ne non lii su ma ko defee sax dañ maa yeb. try leen ngeen firi si seen kër yi. doxoo dara newu ci waaye yow dara newu ci dara doxot leen dee leen di doxot.